أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. dellu di ndokkeel jullit yépp ci bis bii nga xam ne bu jage la tañ di ko séentu muy bisub sëriñ bi bokk ci bisi yàlla yi may kenn ci ay jaamam ñi ñëw te ne ci yoonu yàlla na leen yàlla indi ci jàmm, ñi agsi it yàlla na leen yàlla delloo ci jàmm, ñu bàyyi fañ jóge jàmm fekk fi jàmm, bàyyiwaat fi jàmm fekkaat fa jàmm. di cof tuuti nag ci ay fàttali ci dundam googee xam ne bis la boo xam ne siiw na lool ci ne bisu mbégte la, wax nañ dëgg de, waaye jëmmi dundam nga moom jànkonte na ak lu méttee métti loo xam ne ku koy waayoo war nga cay delluwaat di ko xool di ko xoolaat di ko jàngat te fas yéene sa bët bañ caa teggiku sa tànk bañ caa teggiku. tudd na fii ay yoonu yoon baatub tooñ moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na ko na nga wax sama jaam ñi ne leen, moom yàlla may wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na wax jaamam yi ne moom dafa xaraamal tooñ ci boppam, du tooñ kenn moom yàlla du tooñ, waaye it noonu la ko araamale seen diggante bu kenn tooñ sa morom, bu leen tooñante fala tazalamu. ku ñuy wax Idris al-Xawalaani su ko masaa njàng moom xadis boobu xadis kursi boobu danañ groupe sukk geesu gannaawam xool ba xam moom ma nga ca woon waaw wala déet, fas yéene li ci kanam moom duutu am. suñu borom mi ngi wax ci alxuraan ne bu leen jàpp ne mukk ñii di tooñ ngay gis leen ñu ne jomm ne mu nopp du leen wàññi dara, déedéet da leen wàññeeku dara rek, waaye ca kanam yàlla na yàlla dëpp ñëpp. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ne ku xam loolu bala mu fee bàyyi ko na tuub ana lu ay sartam mooy la ci jiitu mooy réccu lam defoon, ñaareel bi fas yéene duutu ko def mukk, ñam ko séqaloon su fekkee ñu ngi dund kenn ku ci nekk mu dem ba ca yow mu wax la ko, bu dee lu mu la waxoon, bu dee lu mu la amee loon mu jox la ko, delloo la ko, bala ñoo àgg foo xam ni fii kenn du am lu mu fayee kenn lu dul lu baaxam lay jël di ko joxe ba mu jeex. su jeexalut ñu fab ca safaanam ñam ko séqaloon di ko sëf ba mu fees daal. bokk yi sëriñ bi ci ak dundam dund na ñetti étape yoo xam ne daa fees dell ak tooñ. ba ca jiitu mooy booba amagutoon ndigalul woote li muy woote, tooñ gañ ko tooñoon toññar bi war ko mu ne fi ñu di ko tooñ ba nañ fi jóge ñu di ko tooñ ginnaawam. buñ demee ci xaaloo leer kan ca lañ gis fu mu mas a tontoo, ndax bañ ko ne dañ lay boolee ak kii ak kaa ba noppi xuuxli mooy koo xam ne daf la takk taxawal ci faw nga def ko. yaari bëy yam leen tontu saa su nekk day war a yeesaat ci suñu jamono. xadoo leer kan li abwaabi salaati taxus jawaahi satuni kulla ma xiin, yaari bëy laa cay tànn ma ngay wax ba ne anna ñenn ñi jàng annee ufawwidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini. ñii ngeen may jañax di ma xiir ci ñoom, waaw koo xam ne léeg-léeg muy wër nit ñi di naan dénk leen ma ci suñ jamono ku ne xam na ni kuy wut am réew day wër réew mépp fu ne mu taxaw fa, dana dem ci barab yoo xam ne keroog la fay jëkk a dem, mën naa am keroog la fay mujj dem bu amee la mu bëgg. lu muy wut ñu wóolu ko, mu ne kooku nu may fabe sama di ko wéer, koo xam ne la muy am dañ ko koy jox te da cay sonn lool ba di ko yalwaan sax masaakin yeeg fuqaraaw yi naan leen dimbali leen ma wóolu ma, kooku nu may fabe sama bi di ko wéer ci moom. benn ñaareel ba it nu may fabe sama mbir yépp di ko yónni di sàkku poñoor moo xam ne ña ma koy sàkku te ñoom
seen kër ya ëtt yaag dër yaag lépp fa la seytaane di curki bis bu set tamay moytu seytaane ci lu may def lu nekk aw kayfa yabaaduni xubbul xutaami ala jiwaari man dooruhum raxdu shayaatini keroog lañ seetlu fu mu mas a tontoo boobu amagutoon ndigalul woote lii muy woote kon tooñaange yu metti lañ ko doon tooñ ba mu tax mu geesu benn yoon mas a bind yaari bayit yi mu bokk ci lu mat fukki bayit yum tontu ci ñu daan wax naan kii xel mi daal neexut ndax lii ñu koy wan mu di ko gàntu da koo desee xam wala da koo desee xeeb nañ ko yokkal nañ ko doon musita am soxla ana tooñu ñaareel bi ñi ko jàppoon ci bis bii ñuy séentu yóbbu ko fanweeri at ak lu teg mu nekk seeni yoxo am xam-xam ci yoon di àtte téewut ku ne man koo àtte ñam ko séqaloon mënut a fexe ba tooñ leen ndax ku dugg guddi kër diw te jaarul ci bunt ba buñ ko jàppee lu ñu koy àtte daa dugg ci kër nit te tàggoowut kër jàmbur te tàggoowut am na ñu koy lay neen kër jàmbur jàmbur bu nekk ca la déedéet kër jàmbur nañ ko bàyyi ak jàmbur moom kam ko séqaloon fii la ko fekk ci suuf soo xam ne ay maam ak i maamaat fi lañ mës a dëkk naka jëkk ñuy dox ba mu war leen a tooñ loolu nu muy demee tooñut kenn dañ koo tooñar bi ko dugg nañ këram tàggoowuñ di taxawaaloo ba agsi fi ne ko ciix fas ko yéene sànq waaye mas naa wax ne fu yàlla nekkul rek yóbbu leen ko fa walillahi almashriqu walmaghribu fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah ca la nekk fanweeri at ju teg musut ne musut a bind musut ne fu ngeen ma jëme musut ne lu ma gisee ak yéen tam di waaye daal la mu gëmoon ba muy tàmbali ba waral mu bind bayit yooyee loola la gëm ba ni ko yàlla indee fii ci dëkk bii ñu indi ko fii lam bëggoon nag amoon na ko bisu keroog ndax bañ ko indee fii ci fajaru àllarba ña ko doon taxaw teel naa feeñ lool ab liggéeyam ci ñoom ñooñee bokk yi bañ koy def li ñuy defalub jullit ku fekke moo bind si mu leen job Dagana bañ demee ba àgg ci defal li ñu ko defal ab jullit bay sotti suuf la julli sa ba jot am ko nodd ka nodd moom xam na la ko war ñu ne ko fa yal banding julli ku ne def loolu leen def ñu door a àggale suñ Cerno na suñ Mbàkke yi lii de la ñu waxoon lépp lu ngeen di def bu waxtu julli bi tey nañ ko fa ñukk dem julli ci sa dikk xooleen mbokk yi xat-xat boobu ndax loola wër sa am loxo yu mu dugaat yoo xam ne dañ koy wëyal gëm-gëm boobee ak pas-pas boobee mu amoon te defoon ko ci ñoom kon tooñ nañ ko bi mu amagul ndigalul woote tooñ nañ ko ci biir woote bi ba mu am fanweeri at yu teg yoo xam ne su ko siqu nag waa réew mi ñu ne kay waaye ñi ko siqal ñu doon taxawaalu dong lañ ba agsi fi loolu it ku ne war na caa xool waaye bi mu fi jógee it ba fii mu nekk ëpp na téeméeri at wala mat na ko sëkk ñi ngi koy tooñ di ko wax loolu mu waxut di ko def loolu lu mus a def lu mus a gis ku koy def mus a gis fu ñu koy defee mus a ko dégg mi ngi ne gàññ doo déglu mukk ku wax fukki baat ci moom ñaare te tooñu ko néew na nga dégg ku wax fukki baat te tooñu ko xanaa kayam ca moo bind nangam kooku de moom ma ngay wax dëgg waaye koo xam ne day fital rek mag nee na am na bés am na ñu wax ne jëlee naa ci koo xam ne kon moom képp ku dugg ci lu moomu laf war ngaa dellu gannaaw tuuti xam ne yàlla ñii tooñ doonut ne da leen a gisut waaye day na faaleegul rek waaye bis dina dikk mooy leen nuus kon dund gu fees dal la ci jom ci way ci xam fi mu jëm ci xam boppam waxuma gëm boppam de xam boppam xam ne jaamu yàlla bu yàlla indi ci kaw suuf si moo fee jaamu yàlla fexe ba li muy def yaatu ci ñeneen ñi ci des ñëpp ba fu way nekk fa ak loola bi kilifa waxee fii ne
suuf yu maam sanc musu koo ñor wax na dëgg sancaan yi ngeen di dégg yépp jëm sancal boppam ak fi mu demal boppam fépp la mu fa doon seeti di ko fa dàkk mooy fu neexee jaamoo yàlla rek saa bu xatee mu jàll feneen waaye diggante ba la muy gàtt gàtt fexe na ba def ci ñam taseen tooloon loo xam ne dund nañ ko ba bisu keroog boobee may junj léegi ma nga ca ñoom kenn ci jàmbar yooyee ñu koy wax sëñ Masamba Jóob moom moo jiitu sëriñ bi waaye moom bi ay wax jógee na moom nekkatu fi te boobu ma nga Gabon dane alhamdulilah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un alhamdulilahi rabbil alamin ñu ne ko loolu lu mu wundu mu ne bu ñu ne la ab jullit nekkatu fi da nga naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un alhamdulilahi rabbil alamin mooy moom daf ñu doon gunge ba ñu ngay seen dëkk ba te ñun duñ dëpp foofee falal nit ñi war a jéem a delluwaat xam ne la mu wax mooy la wér ba mu ne danaa leen bindal téere yoo xam ne da ngeen ci xamee ay teggiin maanaam daal nu ngeen di dund ci kaw suuf ak seen moroome jaam yi def na ko danaa leen bindal loo xam ne ni ngeen ci ngeen di xàmmee yàlla mii ñuy jaamu tam binduñu ba bu ëllëgee si bi ku ñëw di leen ko wax ngeen xàmmee ko def na ko dana leen bindal ci tawxiid mooy bi ma junj léegi dana leen bindal ci fiq dana leen bindal ci tasawuf lépp def na ko ak ay azkar yi mooy tudd yàlla ñaan yàlla jullu ci yonent bi jéggalu yàlla ak wax ay baax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte amul leneen loolu la ay mbindam feese del lu tax nanguutuñoo jàng li muy bind lu may dañuy xool fi mu gën a nooyee dañuy xool fi mu gën a woomee foofa gënta nooy gënta woom ak tooñ la tudd te ak tooñ bis dana ñëw mun la dina rapp taxawal ne la yaa ma tooñoon te danga ma fay tey te foofa bokk yi kenn ku ci nekk la mu fa yor lu mu soxla loolu xam ne du ko aale du ko dénkaane du ko may kenn waxuma laa ne di ci séddaate doon na wax bis boo xam ne suñ ma léemu jóg Dagana moo ko bind ci Irwa un Nadim am ko jóg taxaw tuddul aw turam moom ne ko xool ma maa ngi nii ne ñadd mu ne ko bàyyi su may wax nga dema dogale man soo ne ñadd ñaddaloo ma ndax man su may jaamu yàlla jaamulu ma yàlla kenn sama bopp laa jaamul yàlla li ma ci war rek mooy ay ci leen ñu dem ku ñëw baax na sama jaanu wàcc jaanam wàcc ku ñëwut man sama jaanu wàcc na damay dem te du ma geesu yàlla ñu yàlla defal dégg topp te mu seytaan nekk bakkam te mosuñu ci tooñ ba faw te kat bokk yi bis boobee suñu borom di wax ne bu kenn yaakaar ne daa amul soxla ci li ñuy def bis bu set dañ ko gën a jege nekkoon nañ fi daaw ak ñoo xam ne ñii bis bi fekke woon nañ ko fekke bis bee ñuy séentu ginnaaw suba ak ba ca toppaat ren fekke wuñ ko buñ jàpp ne mukk seen gu yaafus moo leen yóbbu ñun suñu jàmbaar ñu fi bàyyi suñu digg ak seegul rek waaye ginnaaw bis bi ñu gën di jege nañuy jëfandikoo la suñu borom waxoon wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad kenn ku ci nañ xool fa muy teg tànkam ak bu ëllëgee si bu ñu ne ko lii yaa ko moomoon da koy neex wala da ko naqari da koy naqari yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muhdara wa ma amilat min suu tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida nee na bis la boo xam ne bu ñu ñëwee bañ jóolal waa ji ay jëfam léeg-léeg mu bég lool léeg-léeg it xar kanamam njëkk lool du ko bëgg a gis waxuma laa di ko jege waxuma laa di ko ci ay loxoom day bëgg loolu sori ko ni penku ak soo soree ci suñu jamono fi mu toll yàlla noonu yàlla dafa dégg topp te musul seytaan borom yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin a'taytuka al-yawma bila inqitaa'i kulliyati ya xaadimal mutaa'i